Sénégalais, mes chers compatriotes. Oustasi, dañoo sétlu ni bu théâtre kat yi théâtre def loo xamante ni bi jàpp nañ ni kat du yoon ñu ne ñoom dañuy jàngale ñoom théâtre kat yi ñu ne leen bàyyi leen fowee diine dal ci seen kaw écrasé leen. Tey nag dañuy jël ab fokat ak koo xam ni oustaas la day jàngale mu ne Iran ndaw ngeen xool ñoom ñaar ki nga xamante ni mooy Koutia ak Iran ndaw même chose que li nga xamante ni bii moom la ñuy def ñu seetaan ko soog a ñëw ci commentaire yi je vous en prie. Góor du benn xam nga muy góor fii la jar raxas dafay rat nii rat. Dem bay ngelaw ndax toog laa bayax waaye bu fekkee da nga jonkal tànk bu diisee da nga xam ne ne fii boo fi yàggee nit fekk la fi te war ngaa jug dem. Nit ci. Su dee jigéen so boo demee wan ak ba pare kii ngay njëkk a raxas ba mu set nga teg ci awra bi raxas ba mu set. Njëkk te kan ki ne waroo fay yàgg boo defee ne ba ëñ ba pare li ngay def nag nii ngay def. Def nii allez rondo man tooy rek man laab ndax l'islam moo ne la lépp laab bu laabee. Nga doog a raxas sa gannaaw waaw jigéen nu muy raxasee gannaaw ndax nii lay def sotti di raxas jëf ni. Te sa bas am na ñoo xam ne teel a fee ngay jëf teel a fee mooy bi nga xam ne wër. Man ñu ay yéen sax wër na yàlla sax naa ko maa ngi koy def damaa bëgg. Di def nii déedéet xam nga lu tax su xëccee bu dee cabinet la dem wan ak su xëccee nii sobe si mën na parce que pax mii génne sobe ak mii génne saw dañoo sësaloo su xëccee jëm kat. Nee na day jàngale keneen ki nee na day fo Iran ci biir jàngale yi nee na pax mii génne cabinet ak bii génne saw dañoo bii génne sobe ak bii génne saw dañoo sësaloo mel na ni léegi saw du sobe ci ni nga xamante ni bi noonu la waxee kon ma ngay réeral sax nit ñi ca njàngale ma. Waaye li am solo mooy wax dañ koy wadd oustaas yi yàgg nañoo jàngale waaye kenn mus cee yegg fii te nit ñi ñi ngi comprendre seenam njàngale kon defe naa ni ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ci war a wax nag ñoom ñoo war a jóg yëkkati ci kàddu parce que lii nag neexul ba neexul waaye ëpp na mes chers compatriotes jërë ngeen jëf.